فطرني وإليه ترجعون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما والحقني بالصالحين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم اشرح صدري بالقرآن والسنة ونور سئني بفهم الآية ووفقني بأعمالي ببركة. إن الله سميع مجيب. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. mbokk jullit yi, mbokk am di jàmm, mbokk benn bu ñu boole te moo di lislaam, ñu delloo njukkal yàlla subhanahu wa taala, sant ko ndax moom suñu ko jaamul itam huwa al-ghani hamid, moom li mu am na ko, du yokk du wàññiku subhanahu wa taala. et suñu jaamu ko amul lu mu yokk ci moom, amul lu muy déranger ci moom, suñu moy ko amul lu muy wàññi ci moom. li ñu am yëpp moo la ko defal. nañ ko sant, nañ ko gërëm, nañ ko jaamu. suñu jaamu ko ca la suñu texe àdduna nekk, ca la suñu texe àllaaxira nekk. te nit li koy jëriñ rek la ko yàlla sant, rek amul dara lu ko yàlla sant lu dul la koy jëriñ. amul dara lu ko yàlla tere lu dul loolu lu koy lor la, lu koy lor la. ndax lépp loo xam ni lor na la, lor googu bu dala ci sa kaw, sa wéyjur day loru, say doom loru, say dëkkaale loru, képp ku wékkoon ci yow loru. loolu la ngay yëgee ni lépp loo xam ni lor la bu jëm ci sa moroom itam, noonu ngay sa lor di jëme ci sa l'endroit bi nga dund, lor gi di saawu ci ñoom, noonu la loru keneen itam di yegsee ci yow. moo tax yaa leen tere ñu lépp loo xam ne day jur lor, lu jëm ci sa bopp wala jëm ci sa moroom bu ko def. waaw moo tax yàlla xaraamal xaru pourtant xaru mën nga di maamam sama bopp, xaala su ma neexee rey sama bopp, maamam sama alal su ma neexee pasaree sama alal. yàlla ne déedéet, amoo ci droit. amoo droit ci sa alal nga pasare ko, amoo droit ci sa bopp nga rey ko. boo ko defee dama lay mbugal. yàlla suñu boroom loolu yépp ci yërmandeem la ko defee. kon ñu ngi koy sant di ko màggal. et julli ci yonentam, ndax yàlla subhanahu wa taala su waxee ni nañ ko jaamu, waaye bu ñu ko bokkaale ak dara, lu dul li nga xam ne
alors santaane nag yàlla moom moo ni na ngeen jublu kaaba gi ndigal la bu jóge ci suñu borom yàlla moo ni na ngeen raay ajratu xaswad doj woow nga xam ne maqaami Ibrahim yooyee ay doj la mais yàlla moo ñu sant loolu balaa ngeen may jaamu balaa may nangu seen julli ci man na ngeen jàpp na ngeen jël ndox ngeen raxas ngeen jàpp loolu yàlla moo ñu ko sante noonu nim ñu ko sante nag jëf jooju ñu koy jëfi loolu mooy jaamu gi dafa wax ni kenn du ko bu kenn sujjóotal kenn ku dul moom bu kenn sujjóotal kenn ku dul moom te am na foo xam ne waxoon na fa aadama ni yéen ñëpp sujjóotal leen aadama ñëpp sujjóotal aadama illaa iblisa aba wastakbar mu bañ lànk rëy rëylu yàlla sunu borom génne ko ci yërmandeem parce que toppul ndigal loolu itam moo fi nekk ba léegi ci yonent yi ba egsi ci yonent bi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jaamu yàlla subhaanahu wa taala dañ koy defee ni ko yonent bi jàngale ni ko borom bi subhaanahu wa taala wàcce ci yonent bi jàngale ko noonu loolu moom mooy jaamu yàlla waaw boo sujjootee ci suuf ngay sujjoot te yàlla dafa santaane ñu sujjootal ko moom waaw léegi nag fan la ñuy jublu ci kaaba gi fan la ñuy sujjoot ci suuf lan la ñuy wër kaaba gi te yàlla subhaanahu wa taala moom moo tëral jaarale ko ci yonent bi ni jaamoo leen ma nii su ngeen suuf si def naa ko mu nekk ci yéen lu laab su ngeen amul ndox tiim leen ci ma nangul leen seen jaamu yàlla su ngeen dee julli itam ngeen julli ci fu waay mën a toll na jublu penk na jublu ci kaaba gi ngeen jaamu ma dana leen ko nangul et soo jaawalee sax ba jublu feneen fu dul kaaba gi dana la nangul soo amul ndox boo tiimee ma nangul la boo tiimee boo amul suuf ci lu la jege loo ci bu la ko jot boo amul ku la ko jottali soo amee loo jekku nga mën ca tiim ci yàlla dina la nangul soo dee ba mënoo tiim soo yéenee nga jaamu yàlla leen daanaka nangul yooyu ay nas la yu jóge ci yeneen borom bi subhaanahu wa taala ñëw ci yeneen bi aleyhi salaatu wassalaam kon jaamu yàlla kenn du ko def ci ay xalaat kenn du ko def itam ci ay tëralinu lu dul tëralin bi yonent bi borom bi subhaanahu wa taala jaarale ci yonent bi Muhammad soo bëggee ñu nangul la sa jaamu yàlla kon yonent boobu la yàlla moo santaane ñu roy ko julli ci moom ku julli ci moom benn yoon yàlla neen day julli ci yow fukki yoon soo jullee ci moom fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon boo jullee ci moom téeméeri yoon yàlla julli ci yow junni yoon boo jullee ci moom junni yoon yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga bokk ak man bu may dugg aljanna di nga ànd ak man kon loolu lu rëy la mais julli ci yonent bi mooy ñaanal ko yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc lépp lu gëm nag ñu ngi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
kon julli ci moom farata la benn yoon ci lépp luy jullit nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sunna la saa su nekk ngay julli ci moom suñuy nodd nga dégg turam suñuy liqaam nga dégg turam sooy taay nga dégg turam et alayhi salaatu wassalaam yàlla defal na que moom borom bi subhanahu wa taala turam dendalewu ko ak leen lu dul xanaa nga wax moom rek la may nga tudd turam ba pare tekk ci laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah moo tax yonent yàlla ibrahima xalilullah yaakaar naa xëy na du ñàkk léegi ñu dugg ci sax mooy rañaanu yonent bi alayhi salaatu wassalaam rañaan gi dafa bokk ci ñu gëm ci li ñu war a gëm rañaan gi ca la bokk ndax rañaan gi ci la ñuy wàccee julli waaw dafa bokk ci ponk gëm yi ñuy gëm daf ci bokk nga gëm rañaanu yonent bi ni yàlla rañaan na ko bi la mënam mi nga xam ne nelawul waaw moom ak jëmmam yépp ak ruuxam ci kaw waaw yàlla wan ko aljanna wan ko safara wan ko asamaan yi dem ci sidratul muntaha yàlla jox ko julli dem baytul maqdis yépp yonent yàlla ibrahim xalilullah nee na dama jékki-jékki nee na bi ma ñëwee ci asamaan yi ma daje fa ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali ma laaj ki ni ko waa sa taxawaay fii lan la mu ni ma man de yàlla daf ma fi teg pour may xool jëf yi jaamam yi di jëf ci kaw suuf lan moo ci ëpp njëriñ jëm ci borom bi subhanahu wa taala waaye li ma seetlu dal gisuma jëf yi ak wax yi ci lu gën a woom lu gën a sakkan lu gën a baax lu gën a sell lu gën a tedd lu gën a yiw lu gën a woom ci li nit ñi di jëfandikoo ci wàllu xeetu jaamu yàlla ci kaw suuf lu ëpp doole baat bii di laa ilaha illa allah muhammad rasulullah laa ilaha illa allah muhammad rasulullah kon nee na bi ma déggee loolu bi ma ibrahima waxee loolu ma kontaan ma santaat sama boroom subhanahu wa taala nee na bi may wàcc maa ngi dégg yonent yàlla ibrahima ne laa ilaha illa allah muhammad rasulullah laa ilaha illa allah muhammad rasulullah bi may yéeg di romb yonent yàlla ibrahim kon baat boobu muhammad laa ilaha illa allah muhammad rasulullah ay yàlla ni mu fiire ci boppam yàlla dafa fiir ci boppam te fiiraange boppam itam nekk lu rafet lu sell lu mag lu yey lu jekk
parce que laysa li mislihi shay dara nuruwu ko dara nuruwu ko kon su jëlee yonent bi Muhammad dendale ko ak turam te defaluma ko kenn yonent yàlla Suleymaan jox naa ko nguur jox ko yonent jox ko alal jox ko lépp mais yow kese yonent yàlla Isa sàkk nag ci sama ruux mu nekk mu am ndey te amul baay yonent yàlla Daawud jox naa ko téere jéggal ko bàkkaar yonent yàlla Muusa wax naa ak moom topp yonent yi kenn par kenn ba yonent yi yépp jeex mu ni ko yow nag xaaral ma limal la par benn yonent yàlla Ibrahima def naa ko mu nekk sama xarit mais yow yaay sama soppe yonent yàlla Daawud defal bay jégal naa ko ay bakkaar ba pare defal ko itam wàcce ci moom téere la ma ko defal yow rek laa may téere bii nga nekk nii téere bii nga yore muy alquran ku ci jàng suratul baqara ak fatihatul kitab ak suratu ali imran bàkkaar boo amoon bu dayoon na duusi géej yàlla nee na ma jéggal ko sa xel ku ko ci def te yow rek laa may loolu yonent yàlla Isa yonent yàlla Suleymaan ni ko bu fekkoon defal naa la itam suuf si mu nekk jàkk ci yow nekk laab nekk loo xam ni bu bëggee laablu ci jaamu ma te loolu mayuma ko benn xeet suuf si foo mën a nekk ci suuf si soo ma bëggee jaamu ma loolu amul woon de balaa ngay jaamu yàlla foog nga dem ci église ba bu dee ci yahud yi ak ci nasaraan yi seen jaamu yàlla dañ kaa defe ca waaw yow nag fu la jaamu yàlla fekk ayu fa ngay daal di tiim boo amee ndox jàpp boo amul jàpp daal di tiim daal di julli yàlla nangul la sa jaamu yàlla suñu borom topp ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tabarakallah mais gis ngeen pour wane ni Muhammad alayhi salaatu wassalaam yàlla daf ko defal li mu ko defal loolu cëram la moo ko moom comme yow ni nga amee sa cër rek sa moroom am cëram keneen am cëram te yàlla moo koy séddale di ko joxe te ku ci nekk la mu mérité la ko yàlla jox yonent bi dafa am mérite ci li mu am waaw parce que yàlla daf ko bind et ci nim ko bindee ci melokaana woo xam ni ci la mérite loolu da ngay nekk ak sa dëkkaale nga jékki-jékki nga gis mu am oto nga ni man fu ma nekkoon ba sama dëkkaale bi am oto loolu wuleen moom cëram la yàlla defal na la mu yow
lu mu defalul sa dëkkaale ba mu am oto sa dëkkaale bi am kër yàlla defal na la yow loo xam ne defalu ko sa dëkkaale bi am kër yow li nga am danga ko gisul boo ko gisoon xam ni yàlla defal na la waaye ku mel na yonent bi nag kooku moom pour ñun la waaw alayhi salaatu wassalaam pour ñun la yàlla nañ ko muurloo pour xeet wi la xeet wu mujj wi kenn génn ci nag xanaa yaa ci génne sa bopp waaw xeet wu mujj wi yow mi woote woo ci beneen diine yaa génne sa bopp ci diine lislaam yaa génne sa bopp ci xeetu Muhammad yow mi shirk yaa génne sa bopp ci xeetu Muhammad yow mi buxaaba yow mi nga xam ne yaa sax ci ay bakkaar ba bakkaar yi wër la yow yaa génne sa bopp ci xeetu Muhammad waaye ci xeetu Muhammad nga bokk de ba mu des ki bañ waaw ñëppay dugg aljanna ba mu des ki bañ ñu ne ko waaye sallallahu alayhi wa sallam ki bañ mooy kan mooy ki nga xam ne dafa du mooy sama sunna jaar leen fii nga ne non yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow la yàlla yónni mais nag oh yàqu na mbokk julli waxtu yeneen kat man kat maa ngi doon bëgg dugg ci waxtaan wi waaye waxtaan wi yaakaar naa duñ fa mën a àgg ay waxtu wi moo ñu ko dul may di ñaan yàlla suñu borom jàmm ak yërmande barke dem ci yéen ci ñun ci mboolu jullit asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yal na yàlla musal ci xel mu ay bët bu ay làmmiñ ñu ay murtat ak bokkaar yi ñawte fii ak bakkaar yi sibéli ak sobe yi ñàkk ak ndool xiif ak mar raflek tabrank musiba ak balaa gàtt fenente gi ñoom yàlla ci yàlla musal yàlla yàlla baal ñu jégal musal ci baa suñu wéjur yi baajur yëpp subhanaka allah la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان